alhamdulillah bëss bi lako waral moy fatali ki nga xamantene moy suñu wajur bu goor di Aboubakar Koly mu def lu bëre ci diiné jangal ñu bëre cadre yi bëre mu jangal leen ñun ñi mu génné ñu yobbu ñu be Touba ñu dem jangi ci loxo Seigne Sallou def nañu lu mat 15 ans ci loxom di jang ñu ñew dem jangi bi am suñu licence arabe mu nañu baye lepp suula lepp nga tok jangalé dara tay nak ñuy jangalé jangalé bi mu na togal lé nga commencé woté woté bobu la commencé ni di fatali fatali nit ñi ki nga xamantene moy Aboubakar Koly inshallah tamburen ma sha Allah ñetti tém lañ indi moy dinañ waxtaan moy kan moy Aboubakar Koly moy sérigne bi waye dinañ waxtaan tamit ki nga xamantene moy juma lan mo indi juma waye dinañ waxtaan tamit li nga xamantene moy kan moy yoonte bi sallallahu alayhi wasallam ben guddigi dinañ waxtaan lan moy sey lan mo indi sey kiko ñi ci ñukoy waxtaan nak dame dien la ak ki nga xamantene moy oustaz lamine mané ak sayda fat bintou ak ñom abdourahman lo ak yenen oustaz ñuy waxtaan tay bari nañu lool masha Allah Aboubakar Koly wax ci mom dafa jafé waye dañuy gattal rek nit la won ko xamantene dafa duddu aduna bugutone aduna ma nga fatali jamono bima ñu ne ko ah papa amna bag de mune ma dama bëgg nga gas nga sul mané ko buma ko sulé fuma jëm mune nga outi yalla mané ko nan lay outé yalla mune nga tek grambu bi nga tok jangal alquran fo rombu ñu nan la tilim nga fi ak yaangi outi yalla do set bëss nak ma tok mané ko gor gi waaw yow nga ne ma tok fi jangalé ana lo may bay mune ma jox na la la ilaha illallah muhammadur rasulullah boko tiyé suba aduna bit na la fekk aduna mo lay top do top aduna bëss ma tok lu gëna yéme ñu suba moy tabaski gis ñepp seen waju di indi xar man aw ma xar ma ngi tok fuma tok jël kurus bi may nan la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah ma gis 200 000 naw ñoo teggu sama kanam ma wokon mané ko ling ma waxon gis nako mo ne ma dama la né yalla rek mo fi né te mom rek mo fi musané may yag di gis ay kemtane yo xamantene ma sha Allah bëss fuma tok di tuddu yalla oustaz jani ñeu fekk ma fi ma tok mané ma samsu mané ma dama radio bolé nak source ngay liggé mané ko man bëgguma kuma xam bëgg dam bëgguma feñ mané ma yow ku melni yow fa nga feñ ndax sa tuti way bi jangal ñu jangal nga ñu ëpp téméri nit ci alcorane té yow li rek mo la ñor ya ma ëpp xam xam way ma nit li rek mo ma ñor lolu doon luma yémi trop ci mom ci kemtane yu ma gis ci mom des fois lu nit di nan man jaxlé na man duma ko gis damay xalaat rek mbir rek mu am ma teud yalla won ma ma gis suma ko né fa laaje mu ne ma bul dem fen ti la ilaha illallah té nga yor daara di jangalé alquranul karim mo tok bëss ak ki nga xamantene moy goor gu mag di cherif ñu xamé ko ci cherif ndeysan talib ya di doomu cheikh cherif shamsuddin ñi waxtaan mu ne ma nga ne diw moy sa papa mu ne wa mu ne ma dafa mësa tok nimzat bay ñaas ñoo fekk ko fofu bayni bayinas gis ko rek ñew lënk ko tiyé baat bi di joy monako Aboubakar yaangi dundu betay monako maangi dundu betay moné kérok la mujjé gisanté ak bayinas moné way am bëss ñu tok shérif yi ku nekk di woné xam xamam gor gi fu mu tok né ni yëngatu wul mi ngi noppi rek way shérif ñom bi ne ko ku nekk mi ngi woné bopam wonal ñi ni yalla xamul shérif yalla kiko ragal la xam gor gi kaalam la gënné rek sandi mu wonu yenen jaani yépp tiyat ko shérif yépp daw kérok la ko serif yi jox mbaxane ñi ne ko ki cheikhul murabbi la motax day wax ne bu len musa tok muk ne nit ñi man may ki li ak li ak wax len rek lima jangale waye lima mel bu len mu ne len ko xam bokku na ci bu mu ñewé fi fekk Casamance mi ngi tang jeer mu taxaw ne ma Shamsuddin mu na mo jox na la turu yalla bi mané ko moy ban mu ne ma moy la ilaha illallah tiyé ko Casamance dina am jam bamako tiyé be tay wax deug yalla gis na ci lu bari duguna nak fu ne yalla def na nak momit buma jangale be pare joge na fi dem be ci Touba nek ci loxo Seigne Sallou joge ci loxo Seigne Sallou mu indi ma jox ma ki nga xamanteni moy al oustaz Harouna Cissé ci loxom la nekkon nek ak mom jeki jeki je genn fi dem Medina Bay bama deme Medina Bay nak joge fofu sila jog duggu Guinée Bissau di wër ñi nga place yo xamanteni goor gi fa la dan jaar waye serigne buma munta togal limay yem ci mom moy moma jangal cadre yi gëna mag tay Casamance tay Sénégal tay koor gi mo leen jangal be ci ñom oustaz Lamine Mané mi ñom oustaz Bala Mané imam yi yo xamantene ño nek bulom waye lañ may wax moy yow goor gi xamuloko
bëss buma ko ñëkke ne mané ko ki moy may sañan sa mam la mo ne ma boma ko téloon wax bi xar nak la koy réyal wala xar dafa contane kérok ba muy joy mané ko nak papa commencé na liggéey radio dama bëgg nga ñaanal mo no bo éggé li nga xam waxal lo xamul bu ko wax ki nga xamantene nak moy sa njiit fekke ya ko mak sa nga nek ginaaw moy sa njiit ku gëm yalla day gëm jiitam da koy bëgg soko bëggé rek yalla bëgg mom nit la dal ko xamantene buñu waxé ci mom du jeex man gis na dal lo xamantene ci mom ma gëna tuti nak ci ay njabotum ñeneen yëp genn nañu dem jangi man rek ma ci jang Sénégal waye tay ku ci mënta ñëw buñu toggé day melni mëso jang dara motax ba dam ñeem bëré na lu may wax naan yeen fi gën bokku sax xamulen ko motax tay bu mu ñëw mané ko señ bi da nga téla ñëw lal la mëna ma fi sama kër la li fi nekk gis na dam ñeem musul togg ak kilifa ñi waxtaan mu ne ko dama bëgg nga jox ma ñaan bi Aboubakar Kouré rek la ko mëna Moussa wax ci adina amna dam jeen du nit ku ndaw kon amna lutax moy ki nga xamantene nak ay mbirom du jeex waaw day wax mu am mu baña wax day am deng mu ne fi day doon luma mu ne ma te fo mën ta nek yalla leer rek la fay def waaw mu ne way del muñ nga nanguni yalla kenn la premier gam nak bima ñëkke def ginar la reey lamine mané fekke won nak ginar la reeyon fi ñun fukk lañu won est ce mat nako sax ma woko manako ah wo commencé na wote fukki nit la mune luma lay mujjé do tay lepp lu dem ci gamu bi tay upp na 1 million lu ko même 100 francs defuma ko ci damay tok rek nit ñi di indi be ci 25 bi warna mur sama soxna indi nañ ma nak jox mako mune ma bul bugu aduna dedul aduna mu topul mune way fo nek waccel sa bop te nga xamne nit nga yemu sa doon yen ni sax da koy wax do ko teela gis mais bo deme be tollu fenen nga koy gis motax wax deug yalla man dama koy geureum motax mu ne ma newuma fi yaangi fi nel dam je mu ñoo waxtaan waye jor su na ñew de waaw na ñew fi ak mi ngi ñew da ngeen di dem ci kanam rek motax awma luma lay fey luddul dila ñaanal yalla rek ndax baangi fatale ko bëss buma dajé ak yow jaane wax nga ne ko bismillah ma commencé rek ma daal dila saf si saasi musoma ne de luddul la ngay def neexna té musuma gis fi nga méré nit musuma gis fi nga changer sa kanam et huit benen nit nga tax luñ lay ñaanal rek moy radio bi yokku ngay dem be di jël ay nit am luddul jeex am ay njabot ndax am nga fi jabar bi am njabot lenen yalla benen njabot ñew bala benen gamu ñu né tay jorge lañu parrainer gamu bi yalla am nako yalla nako yalla def contane na man awma luma len di fay luddul ma sha Allah bama commencé liggé ka sumay be tay jam rek la fa gis musuma fa gis lima nakari deug yalla zig fm top nañ ma be sonu manelen kasumay fm ay nit genné nañ xaliss bu béré ci ay radio ay télé ñi na ma kay manelen kasumay moma doy fofu la xamné buma fu duggé rek damay xamné ma ngi ci radio fofu rek moma doy sumay ñak kasumay la sumay am tamit kasumay kon jeri jef mang leen di fe yalla leen yalla fe ma sha Allah xalé yi béré waccé nañu kamil be ci ki taxaw ni étudiant la légui mu ki amna ñonté na étudiant la ñu ngi tuddu Boubacar élève la mom daawla waccé kamil daawati geej amna ñu ci béré waccé nañ fi kamil amna ci tay ñu ci bëri ño xamantene ñi ngi jàngalé ma sha Allah be ci ay ño xamantene sa tay ay imam lañu dañuy ñëw lu leen jaaxal ma leen di jàngal ndax ñun suñu liggéey du doon imam way pour former ay nit la ci diiné des fois da ngay gis imam bu bëgg khutba mu ñëw ne la ah li la bëgg nga won ko li mo ñu jaaxal suñu diiné nga wax ko lan moy sey ñu wax ko ndax ku wara jàngalé bu doone imam rek du dem mom ci ginaaw rek lay nekk waye lima former ci ay xalé sa man mënuma ko lim élève yi ñoko waye man mënuma ko lim bamay nek Dakar nonu la bamay nek Ndar nonu la Richard Toll nonu la Kungel tamen nonu la fuma nek Alquran rek lima am nak Alquran rek momako may limay wax rek moy yunus bi sallallahu alaihi wasallam wala Alquranul Karim limu wax dafa leer dafa ne su ngeen beugé jam na ngeen top sen njit al ulama warasatul anbiya kilifay ño fi nekkal yunus bi ñoñu nak pour wax ak ñom dafa am ni nga wara waxe ak ñom même buñu défé nak sudul nonu du non ngay yuxo bul ñew ne ko yak nga da ngay naxante ak mom naxante ak mom be mu gis dekk ndax dekk bi dekk la bo xamantene jam rek moñu war jaayante doole bi nak dara waralu ko ludul nit ñi nanguñu gestu ci sen diine zor zo won da nga daan gis ki nga xamantene moy chrétien bi lu ndaw lu muy jang ci bible lu leer rek lay wax waye tay bu la né 1 ñettel bi yep du am tay nga fekk ku mokal kamil ñu ne la diw jang kat kamil bu mag la waye mo gëna yees ci ñep
lolé yonenti bi di wax nan néna béré nañu jang alcorane way alcorane da len di reub ndax lan la nuñu jangé alcorane non lañu gëna yéssé tay lolou mo nek société bi amuñu kuñuy waxal deug kèn mënul wax deug sérigne bi du mëno wax ndax jënd nañ ko deug kilifa beulé tamit ci walu nasaran mënul wax ndax jënd nañ ko xana kay ñaan yalla rek mu defal ñu jamm ñi wax nak ñi nga xamanteni ñom ñoy suñu njit wax leen ni yalla day abalé rek yalla day abalé rek sengor fi la néwon demna kenen ak kenen fi lañ néwon dem nañu ñun yépp dañuy dem kon nañu yërem ñi nga xamanteni ñoo ñu lañu yidif ñun nit nak ñu top leen ciërel leen ñom nit ñu xamné de ah ñun dé seen yi ndaw lañu yalla def ñom ñu njit ñu jit ñu ñu yërem ñu jappalé ñu sénégal jamm rek mo ñu war di ñaan nak sénégal yalla yok fi jamm sénégal yalla fi yalla def jamm yalla fi yalla saxal jamm yalna fi yalla saxal jam bala ñi ne deewen kasume yalna ko aduna bipp deug barke yonent bi lolum mom chaque fois dama koy ñaan yalla waaw surtout yow zorzo yalna la yalla yok bi nga yeku waaw ndax man wax deug yalla limay gis ak limay duma la mëna wax yépp way xamna ni kenen nga waaw ndax bo dul muñ kat do nek ak ñun ba légui.